expertise fiscale lépp am na fi amuñu dara loo xam ne war nañ koo nawee yeneen réew yi ñu bëri études yi ñu bëgg a def dañuy ñëw jël si les compétences sénégalaises loolu nag waruñu nelaw ba avantage boobu ñu perte ko. Pour cela il faut que tous ces métiers de conseil, d'ingénierie, les métiers judiciaires, les métiers de la finance, de la comptabilité, les métiers qui tournent autour des hydrocarbures, ndax am nañu tey pétrole am nañu gaz ak lépp lu jëm ci mine, on doit produire des spécialistes dans tous ces métiers, les meilleurs experts de l'Afrique mu jëriñ ñu d'abord suñu réew mais ñu mun koo exporter comme savoir-faire. Parce que gis ngeen le savoir immatériel mooy xam-xam boo xam ne du loo mën a téye. Nous sommes dans cette économie là yéen a ngi dégg ñu naan l'économie du numérique tey boo jëlee li ñuy tuddee les majors en matière d'hydrocarbures da ngeen di dégg ñu ne BP, da ngeen dégg ñu ne Total, da ngeen dégg ñu ne Shell, ainsi de suite. Gis ngeen ñooñu ñëpp boo leen dajale seen chiffre d'affaires mennum Google moo leen ëpp su chiffre d'affaires. xam-xamu ëllëg mooy xam-xam bi nga xam ne wala économie ëllëg mooy économie bi nga xam ne ci xam-xam lay jóge ci xel lay màcc. soo déggee ñu ne les GAFAM Google, Facebook, Amazon, etc. yooyu yëpp c'est le savoir immatériel du ñëw jël ay pelle di gas donte loolu am na njëriñ ci réew mi du pétrole du mine waaye loolu yëpp ci xel la jóge ay bouton ngay toog di ko cliquer mu jur tout de suite ay milliards. Chine mi rattrapé retardam ba tey c'est le seul pays boo xam ne maîtriser na la technologie du 5G tubaab bi di bëgg a rey seen bopp. loolu la anglais di wax leapfrogging mooy da ngay ñëw amoon retard di liggéey di ko rattraper ba ñëw ci benn secteur nga commencé di dépasser ñi nga xam ne ñoo téye woon réew mi àdduna bi. loolu la ñu bëgg ci Sénégal nañu gëm suñu bopp dañu bëgg a former dans ces métiers extrêmement importants de la matière grise te loolu mi ngi jaar ci Sénégal am nañu déjà ay doomu Sénégal yoo xam ne ña nga États-Unis ña nga Chine ña nga Europe ci secteur névralgique yooyu ñoom ay références lañ fa ñu leen ci jox ay prix. On va organiser le retour au bercail de ces matières grises ñu ñëw fii Sénégal ànd ak jeunes yi encadré leen ba ñu mun a am li ñu bëgg ci nekk les pionniers en Afrique dans un premier temps mais dans les décennies à venir nekk parmi les premiers ci secteur yooyu. Dakar moo war a nekk le centre le foyer de cette économie immatérielle. Dakar war na nekk un hub touristique nekk na ko ba noppi mais dañ ko bëgg a renforcer. Peut-être am na ay zones du Sénégal qui ont une capacité plus importante en matière touristique mais Dakar a été la capitale de l'AOF. Gorée mi ngi fii à côté ñu war a continuer di def promotion parce que c'est l'histoire du peuple noir, des périodes les plus délicates et les plus difficiles de ce peuple noir. moo tax le devoir mémoriel bu leen kenn nax quand Ousmane Sonko parle de devoir mémoriel wax ko parce que dafa contre France wala keneen waaye il faut que suñuy doom xam ce qui s'est passé parce qu'un peuple qui oublie son histoire est un peuple qui tôt ou tard va subir à nouveau la domination. li tax ma ne tey fii biir Ndakaar waratuñu am tali bu tudd général de Gaulle wala maréchal Foch wala xawma lii wala lii wala lii loolu dafa war a jeex Sénégal. Devoir mémoriel. Pourquoi on a insisté pour que Thiaroye 44 ñu célébrer ko cette année comme on l'a jamais célébré pour que l'histoire de la colonisation, une domination sauvage avec des exécutions, un pillage de notre continent que nit ñi xam ko loolu la tubaab bi bañ a dégg waaye dañ ko dégg dinañ ko dégg de tey boo demee Europe boo waxee lu jëm ci Europe boo fa nekkee ku tudd sax lu jëm ci la juif yi dajoon
wax ni ah affaire bi doy na waar ñu ne la négationniste nga andil la ay problème yu dul jeex ba pare nee nañu ñoom li ñu def ñun kenn waru cee wax. On va restituer à nos ancêtres leur dignité leur fierté parce que nag ëppoon nañ leen doole waaye nitu fulla la ñu woon nitu jom la ñu woon te xeex nañu lu ñu mënoon a xeex. Et donc il faut que ce pôle touristique et ce devoir mémoriel boo demee Chine xale bu am 8 ans en Chine boo ko ne lan mooy sa histoire da lay ko 8 millénaires avant ne la ñun ba ñuy tabax muraille de Chine les Européens ne connaissaient pas encore la bougie moo tax ñoom ñu gëm ni dañu war a démouliner waat le monde. soo gisee Cheikh Anta Diop ne ñu suñu histoire commencé wul avec la colonisation commencé wul avec la période médiévale mais ça commence avec la période antique avec l'Égypte antique bi ñu bëgg a gëmloo ni ay tubaab la ñu woon wala ay naar fekk ay nit yu ñuul la ñu woon. Tant que amuñu cette traçabilité ba xam ñun ñooy kan on continuera à être des complexés comme le sont la majorité en tout cas beaucoup d'intellectuels complexe bi ñu am vis-à-vis du tubaab te am ko léegi vis-à-vis de tous les autres et ça on doit tout faire pour que mu jóge ci mentalité sénégalaise yi. wax naa léegi le hub numérique avec le parc technologique numérique bi nga xam ne le ministre Alioune Sall qui était là avec nous mu ngi koy gérer qui doit être le plus grand parc technologique d'Afrique te ñu ngi koy liggéey bu soobee yàlla fii à Diamniadio léegi mu yegg. waaye yemuñu ci loolu mooy Dakar également dafa war a continuer nekk non seulement un pôle industriel mais un pôle agro-industriel. Pour mu am nag il faut que Dakar garde une partie de sa ruralité wax naa ko tey ci Sangalkam bu ñu juumee ba tout l'espace de Dakar ñu dagg ko def ko ay immeubles on aura privé Dakar d'un potentiel économique important. Donc toute la zone des Niayes commencé ko fii Technopole mu jëm ba Gorom il faut que ça garde sa ruralité pour que ñu continuer di fa def maraîchage di fa def pisciculture di fa def yeneen ak yeneen di fa def loo xam ne mun na alimenter le secteur industriel ici à Dakar. C'est extrêmement important moo tax la spéculation foncière ak ñi ñu dem daggal leen suufu Dakaru gi wax naa ko tey Sangalkam nee nañu dañuy def pôle urbain mais sooy def pôle urbain c'est pour créer une capacité bu mun a désengorger Dakar tuuti mais pôle urbain boo xam ne bi ñu laajee liste yi muy dagg Xolpa Diamniadio boo ci laaj ñu ne la ñi mooy la liste des attributaires président de la République 50 hectares ministre sangam 25 hectares ministre sangam 15 hectares gouverneur tant d'hectares loolu mooy pôle urbain. moo tax lépp nag annulé nañu lépp récupéré nañ ko parce que du ñu nangu alalu réew mi ñu koy séddoo dans ces conditions là. kon Dakar a une grande capacité lim naa ci lu bëri munoon naa kon ne di ci wax ba fajar mais li ñu bëgg a xam rek mooy amaana li ñu war a def Dakar def ko à l'intérieur du pays buñ ko defee am na ñoo xam ne tey ñu ngi fii Ndakaaru ils vont faire mouvement vers l'intérieur du pays parce que la ñu bëgg a def Matam avec le phosphate li nga bëgg a def pôle centre avec l'agriculture li ñu bëgg a def pôle est avec pôle sud-est du moins avec l'or ay yeneen yi li ñu bëgg a def pôle centre avec ëpp yi ñu bëgg a def ci hydrocarbures ak yeneen ak yeneen les populations vont se déplacer ñu gën a mën a defar dëkk bi am une capitale qui répond aux normes de toutes les capitales mais pas une capitale boo xam ne ñetti oto bu ci dawee embouteillage am lii mooy programme bi pour Dakar. am na yeneen yoo xam ne bëgguma ko développer parce que on sera là jusqu'à 3 heures du matin mais deuxième point bi ma bëggoon aborder ak yéen jeunesse du Sénégal particulièrement deuxième point bi ma bëgg a aborder ak yéen mooy li jëm ci nationalisme. dafa am idéologie bu ñuy tuddee nationalisme réew moo buñ ko mës a développer ba sori
la may yàq ci réew moomu mooy ëpp li muy defar ci réew moomu. Nous ne sommes pas des nationalistes, nous sommes des patriotes. Xam ngeen lan mooy différence patriotisme ak nationalisme. Le patriotisme n'est pas exclusif. Patriotisme boddiwul kenn. Patriotisme newul diw dama lay dàq soril. Patriotisme dafa ne sama bopp la gënal tekkiwul ni dama laa bañ. Ñaar yooyu bokkul. réewu Sénégal jeunes yi laay waxal réewu Sénégal réew bu ubbeeku la réewu teranga la réewu tolérance la waaye du réewu ostracisme du réewu boo xam ne da ngay joxoñ l'autre indexé ko ne moom mooy la source de tous tes problèmes te tegoo ko ci xam-xam. ma wax leen lu gàtt ci mbir mi. ñiy wax naan suñu problème guinéen yi la waaye suñu problème libanais yi la bi ñu génnee ñun kaso sama première conférence de presse dama leen ne teg leen wax yooyu ci suuf booba jamono ñi ngi wax Amadou Ba du sénégalais ab guinéen la man leen Amadou Ba sénégalais la juddoo fi yaroo fi jàngee fi liggéeyee fi exerce fi toutes les responsabilités sénégalais bu kàccoor la nag waaye sénégalais la. Sénégalais bu kàccoor mooy Amadou Ba waaye ab sénégalais la moo tax affaire yooyu nañ ko bàyyi ñooñu di wax loolu su ngeen leen ne woon ñaata étranger moo ne Sénégal man dinaa leen jox chiffre waaye dama waroon bàyyi rek bañ a jox chiffre fu ngeen dajeeg ñoom nee leen ñaata sénégalais ñaata étranger ñoo ne Sénégal duñ leen mën a wax ñaata étranger moo ne Sénégal. ma jox leen des chiffres concrets nga xam ne recensement ANSD bii ñu def bu mujj bi moo joxe chiffres yooyu bu ma ci daanelee di ngeen mën a xam ndax seen problème mi ngi jóge ci ñooñu wala déet. population Sénégal dernier recensement bi 18 millions 126 mille habitants la 18 millions 126 mille habitants. étrangers yi boo leen dajalee ñoom ñëpp. Ils font 207 791, soit 1,1% de la population sénégalaise. lii mooy statistique yi xam nga suñ leen nee ñii mat nañu 3 millions neewoon nañu population guinéenne bi mat nañu 3 millions te ñoom ñëpp Amadou Ba la ñuy votel xanaa kay 3 millions de Guinéens bu ñu votoon Amadou Ba Bassirou Diomaye Faye du dégg wiw yéen ñii seeni quartier 3 millions sur 18 millions xam ngeen lan la c'est 1/6, ça veut dire juróom benn kër yoo gis benn bi étranger la war a doon est-ce que fii Géejawaay juróom benn kër yu ne benn bi étranger moo ko moom c'est-à-dire nañu waxante dëgg te di wax lu yenu maanaa est-ce que Sénégal foo tourner peut-être ñu bëri Ndakaaru la ñuy yem Ndakaaru am na quelques étrangers demal Touba Mbacké demal Kaolack demal Guinguinéo demal Fouta di nga dox lu yàgg doo gis benn étranger kon ku leen gëmloo ni étranger yi ay milliards lañu fii Sénégal day ni wax lu ko neex ñun ñii di sénégalais ay tukkikat lañu parce que dañuy utiliser ay arguments yoo xam ne mun na jural sénégalais yi nekk bitim réew ay problème nañu def attention de est-ce que xam ngeen ñaata sénégalais ñoo nekk bitim réew on a entre 750 000 et 900 000 sénégalais qui sont hors du Sénégal. Imaginez 900 000 sénégalais bu ñu leen tuuroon Sénégal tey fa ñu ne ñu ngi fa am seen sutura di yónnee ñu bëri ay famille ñu leen di dimbale sénégalais ñi ngi fii biir Afrique de l'Ouest bëri fi boo demee Mali di nga fa fekk sénégalais boo demee Guinée di nga fa fekk sénégalais boo demee Gambie di nga fa fekk sénégalais boo demee Côte d'Ivoire di nga fa fekk sénégalais kon nañu def attention boo ci doolee nag ñun panafricanisme la ñu woote kon am na loo xam ne buñ ci soree ba sori yéen a ngi dégg France ñu naan extrême droite bu ñu xëyee dal ci africain yi wala étranger ne suñu malheur yëpp ci ñii la jóge
suñuy mbokk di ko dund mu métti lool ñu xam ni ñenn ci ñoom bu ñu gañe woon boo moytul dañu leen di lem ak seeni bagage yu ñibbisi kon ñun bu ñu commettre les mêmes erreurs lenn moom dina am fii ci réew mi mooy dinañu contrôler kan mooy dugg ci réew mi ak kan moo génn ci réew mi loolu dinañ ko contrôler ngeen déglu mu baax rek man li ma yàgg a wax mooy on doit appliquer la réciprocité man réew boo xam ne balaa ma fay dem danga may laaj visa balaa nga dugg Sénégal da nga war a am visa man loolu laa gëm te duma ko laam-laame moo xam France nga tudd moo xam États-Unis moo xam bu dee bu may dem sa dëkk dinaa dem ra ambassade suba ak ngoon nga laaj ma xaalis léeg-léeg nga delloo ma ne ma joxuma la te téye xaalis bi doo ma ko delloo kon yow booy ñëw sama réew da nga war a fay visa loolu mooy yoon muy benn ñaareel bi étranger yi nga xam ne ñi ngi biir réew mi même ñi nga xam ne c'est dans le cadre de la CEDEAO parce que xam ngeen ni dañoo bokk espace bu tudd CEDEAO mu am liberté d'aller et de venir au sein de la CEDEAO waaye war nañu mun a am benn carte buy identifier képp kuy étranger ba ñu xam ni kii étranger la ci biir réew mi loolu lu ñuy liggéey la Assemblée nationale ñetteel bi muy lu am solo mooy état civil bi man nekkoon naa maire jàpp naa ay nit ci état civil ñuy def lu dul noonu ma ne ñii dama leen di yóbbu tribunal mais état civil bi problème yi ñu ciy wax jeex na parce que am na programme boo xam ne ñi ngi ci dernière phase bi def nañ ci 19 milliards pour la numérisation de tout l'état civil ba nga xam ne dootul doon benn agent buy toog fii di génne ay papiers mais lépp dañ koy programmer sur ordinateur ba nga xam ne kenn mënatul jaay kayit kenn loolu nañ ko liggéey mais bu loolu weesoo bu leen kenn monter contre une quelconque communauté notre problème ne vient pas de telle communauté ou telle autre communauté bu fi nekk ñenn ñi yàgg nañ fi ba ñi ngi seen 3e génération seeni doomaat ñoo fi nekk tey boo demee suñu équipe nationale di nga fa gis ñoo xam ne Diallo la ñu sant wala Ba seen baay wala seen maam moo fi ñëwoon te pourtant bis bu ne ñu tàccu leen parce que ñi ngi jouer football bu baax kon bu ñu dugg ci débat yooyu et li ci gën a garaaw mooy dina dem ba discours yooyu day dem ba da ngay xëy jékki-jékki rek ay jeunes ne ñun ñii yooyu suñu problème yenn ay bant ne ñu ngi dem songi ñooñu bu ñu mus a dugg ci loolu nous sommes un peuple civilisé un peuple ouvert sur le monde un peuple responsable un peuple voyageur et quand tu voyages ailleurs da nga war a mën a accepter ñeneen ñëw fii ñetteel bi nga xam ne nag moom laa bëgg a daanele toujours ci li ñuy waxtaan mooy